واغفر لمن بنوا بناءها الرفيع واغفر لمن أمرهم بجميع. di leen yëgal ne rek mel na ne am na loo xam ne fitnaal na ma ab diir ndax xam naa ne am na lu ma yëg am na lu ma war a def te xaw ma ko lu mu loolu nag ci diir bu gàtt ci laa daal sama xel daal dina yar ci jumaa ji nga xam ne ki fi nekk suñu xel du ci jóg mukk suñu dara du jóg ci moom ma bëgg nag jëmm ji tabax gi li wër tabax gi kon yett yooyu la moo boo daje sama bopp ma ne lii kenn man war naa ko yëgle samay bokki taalibe wéral li wër jumaa ji wéral ko ba mu wér bu fon ko ne daan xaw ma noonu karo itam liggéey ko ba noppi no karo ko sax na def ko buñ ca noppee nag jëm ci tabax gi seet ko bu baax a baax maanaam ñu xool ko ci biir waaw seet kaw gi moom itam lu ca mat a jekkalaat defaraat ñu defaraat lu ca mat a rafetaat ñu rafetalaat ba lépp nepp moo noppi bokki taalibe yi seeni waajur yu baax ya ñoom ña jëkk a ànd ak sun ku baax kii teg baax yemul fenn gannaaw ñi ñuy tudd sëñ Tuubaa nañu yëg loolu nañu yëg ne noo sooy mbinan boobu liggéey c'est suñu kan na ko ñëpp dégg yeesal seen i pësteef yokk seen i itte gën a rafetal seen i xel yeesal suñu jaayante ak sëriñ bi dayman واغفر لمن بنوا بناءها الرفيع واغفر لمن أمرهم بجميع. ñetti fan ginnaaw bi Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér woote bu rëy bii jëm ci yeesalaat jumaa ji ak li ko wër Touba ca kanam jóg ànd ak Serigne Abibou Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Fadel mi nga xam ne mooy jëwriñ gi wuyi si wooteb Serigne Touba bii jaar ci làmmiñu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké. maa ngi nuyu ci turu waa Touba ca kanam ñëpp ñi ma àndal seen Touba di la gërëm te ñaan liggéey bi nga tàmm ci bisimilah wa alhamdulilah rabbil alamin te ànd ko yow moo tey ñu jógoon indi woon lii xeeb ko loolu nag ngir bëggoon ko tàmbalee ci liggéey bi nga dal ci sa xel xam ne fa sëñ ci ànd yow ni nga ko bëggee yàlla ànd ko ba nga ni nga ko bëggee def ko noonu mu tolloon ci téeméer fukk ak ñeent maanaam di tolloog li mu saari alxuraan yi waaye di tolloog jumaa mooy jaam ñoo tolloo ñu xam ne comme jumaa nga bëgg a defar ñu seen lim bu toll noonu ñu def ko ci nga xam ne loolu Sëñ Tuubaa def da ci asaar waaw mbirum yàlla ngi noonu kon ñu ñaan ci barke Seex Xaadim su boobaa bàyyi la fi bàyyi ñu fi ñu itam ñu ànd yow ci liggéey bi ba ni nga ko bëggee nga defee ko noonu sa yéene sa lépp nga àggal ko ngir Sëñ Tuubaa ci suuf Sëriñ Habibu ak mbooloo mi àndal di Touba ci kanam gépp ñu ngi lay nuyu di la siyaare di la sant bu baax a baax ci ndimbali gi nga nu dimbali ci wann yoon wun mën a jaar bu mën a liggéeyal sëriñ bi ndax naka jekk ba nga jógee ba tey ci yoon woo rek nga mas a jaar lii nag boo gisee sëriñ Habib bu def ko keroog bi ñu fi ñëwee bëkk démb ci alxames ji doon jébbale si liggéey bi nga nu doon liggéeyloo ci dëkk bi ban ko jébbalee ba nga waxee ak ñun ba noppi dangaa waxaat lu jëm ci liggéey bu rëy bii nga fas yéene simb muy jumaa ji ñu am tawfeex yi dafa mel ne nooy ñi njëkk a toog ci sa kanam nga yëkkati ko wax ko ñëpp dégg ko loolu jaar ci jataay booba sant yàlla gu ñu am ci jataay ba nag ak sant yàlla googee ñu ci am nag moom la suñu ayib di feeñal ak mbooloo mi ba tax ne bañ génnee ci buntu kër bi rek la ma daal di wax ne ma lii sëñ bi wax nañ ci daal di taxaw ba buñ ci kenn jiitu bañ yëkkati lim bii mu wax di téeméeri million ak fukk ak ñeent 114 millions di limu saar alxuraan loolu yi liñ ci jublu mooy bëggu sëriñ bi ndax sëriñ bi lépp ku kuy dàkk ak bëggam dàkk ko ci alxuraan mën nga caa rafet njort sa xel mën na caa dal waaye fas ci itam ci bàkkib sëriñ bi ak daraje alxuraan liggéey bi nga tàmbali ko ci na nga ko bëggee yéenee ko ni nga tàmbalee ko ni te àggale ko itam ci na nga ko bëggee yéenee ko ni mu sotti coleet ci sa kanam noo ko bëggee nga defee ko noonu ànd ko nun taalibe yëpp loolu mooy liñ fas ci lii nu andi ñu ak mbooloo ñu àndal Touba ci kanam ñu ngi feddali seenu jaayante ak seen pas-pas ci sa ginnaaw Touba ci kanam fu mu àgg sab taxawaaya sag ñaana sag jàpp la jàpp nga liggéey bi fonk nga liggéey bi tëye nga liggéey bi aar nga liggéey bi kon waa Touba ci kanam liñ man
mooy lépp loo ne ñu ngi sa ginnaaw parce que yéene kenn duñu ci jiitu kenn duñu ci man loolu mooy suñu itte tey mooy suñu itte ëllëg di soññiku bu baax a baax ci liggéey bii ndax kat sa pas-pas bu mat ci sëriñ bi sa yéene jooy sa itte ju kawe sa jom moo tax nga songati lii nga song waaye day mel ni bés doon wàcc ñu ne la mën nga bàkki mën ngaa wàcc ndax université bii nga noppi bëkk démb doy na sëkk liggéeyal sëñ Tuubaa sa jotaay bi nga fi def yëpp boo ci yemoon képp doy na kon boo ci simbatee sumb wii di jumaa ji nga xam ne moom ku ne xam ne fi mu tolloon sëriñ bi ak li ci sëriñ bi waxoon kon yeesalaan nga pas-pasi taalibe yëpp kon nag yàlla na la fi suñu borom bàyyi lu yàgg ba lépp noo ko yéene def nga def ko yàlla nañ ko ànd ak yow nag te foo ci jëm ci sëñ bi nga yóbbaale nu fa. waaw dégg nañ kàddu yi bu baax a baax li sëñ Habibou waxoon rek doy na waaye fa tabarakallah bu ma la àggale nga ko fa dégg nañ ko bu baax dégg nañ ko dégg koo xam ne déggu dolli ko la dolli ko nañ ci bu baax a baax a baax suñu xel gën na ci daal bu baax a baax di gën a sant suñu borom nag mi nga xam ne moo nu boole ak sëriñ bi sant sëriñ bi mi nga xam ne mooy suñu lépp tey ak ëllëg te fàggul nu lépp li ci sama dënn ba mënu ma ko wax sama làmmiñ loolu nag dama koy sënk rek mooy ci sëñ Habibou mi gën a ci seen kanam ngeen ànd ak moom ni ngeen ànd ak moom di ànd bu dëgg di ànd bu rafet di ànd bu sell waaye na ndokk bi nga xam ne moo ne ci seen kanam moom bi ma ko gisee bi ma ko xamee lu baax rek laa jàpp ci moom nga xam ne moom ma xam ne lu baax rek na ci moom waaye bi ma ko jàngee nag ba mokkal ko amul morom néew nay morom loolu ci jikkoom ci pëstéefam te loolu mooy nit loolu mooy kilifa alhamdulilahi rabbil alamin loolu lépp nag pàggute fu sëriñ bi la loolu lépp sëriñ bi kon loolu noo ngi ci sant cant gu rëy ànd ko yéen parce que ko gën a ànd ak yéen di leen sant yéen ñi nga xam ne ndax yéen rek ndax ala kulli xaal yéen mbooloo yéen ñi ànd ak yéen lépp yéen a leen ci sant di leen ci gërëm bu baax di leen ñaanal bu baax a baax a baax suñu borom gën leen a gàtt nag tawfeex Sëriñ Tuubaa parce que lépp di gën di yéwén di gën di yomb di gën di yemb di gën di barkeel loolu la leen di ñaan loolu li ma bëgg wax nga ñu wax waaye li ma ci doon rek mooy sëñ Abdoulaye Miss sëñ bi maa ngi la koy dénk bu baax ni dina gën a dénk mbooloo ndax doy nga ma ci li ngeen ci bëgg ak li ma ci bëgg lépp doy nga ma ci yéen ci seen kanam waaw waaye moom mii nag dama la koy dénkaat waaw ndax yombul waaw yombul taxawaay bi yombul lu ku dëggu la waaw yàlla yi def alhamdulilah rabbil alamin xam na waaw te wér na waaw mënuma ko lem ma dugg ci waaye loolu laa ci waxtaan dana ko ci ay kàddu rek di seet bi leen feeñal sama mbégte mu réer ndax lii du loo xam ne lu ñu mën a xalaat la sëñ Tuubaa rek tawfeexi sëñ bi dong ak pàggu téba waaye du la ngeen mën a fàggu du dëgg la am ngeen ci wàll am ngeen ci ndam waaye daal da ngeen xam ne lay dëgg la ko yëkkati la ko sos yëkkati ko loolu leneen la loolu pàgguteefu sëñ bi dong la tawfeex sëñ bi yi nga xam ne borom ko ameel di ko wane ko kapp te lii mënul woon a ñàkk xanaa mu yokk kay di wii yokk di gën a yaatu waaye mënul woon a ñàkk kon pàgguteefu sëñ bi rek la dañ sant gën a sant te gën a waaw na yëtt yi dolliku waaw na pëste yi gën a wér waaw ndax xel yi gën a leer ne sëriñ bi léppam yéwén na tey jii ak ëllëg góorgóorlu gi nekkal ko ci li mu bëgg rek du xel war ku ne xam nga sa bopp loo foo ci toll rek xam nga ko nga soññi say bopp nekkal ko ci li mu bëgg sëñ bi bëggul dara ñu borom bëggul dara tegu ci dara bëggal ko bi yoon tam nekk ci diggante boobu jeex takk dajee seey dajee jeex takk kooku kenn mënu ko roy
waaye nag sañ nañ koo bëgg sañ nañ koo doyloo sañ nañ koo topp sañ nañoo jeex ci moom teel a tax duñu wàññi dara tey ëllëg te suñu njëriñal tey la di suñu njëriñal ëllëg waaw noonu rek la naa yem foofu. dañu sant yàlla dénk gi ma dénk ñoom ñii may dénkaan naa sax bokk ñoom ñëpp ndax mënu ma sax bopp dara bàkke ñu aar suturaa ñu ba bañ tàmmee suñu tuwaay mi suñu tuwaay rek bu ci kenn gis boppam waaw ndax doomu aadama mu gis boppam yàqu waaw kon bàkke suñu xol sedd nañu guy yow yaa dalal suñu xel waaw yàlla nga dund loolu doy rek loo soob rek waaye ñaan lañ nga suñu tuwaay liggéey bi la àgg rek bëgg suñu tuwaay doyloo ko jëpp ko sama lépp te fas yéene ko sax fas yéene bëgg lu ma xamee dara lu mu bëgg loolu rek واغفر لمن بنوا بناءها الرفيع واغفر لمن أمرهم بجميع ولجميع من أعانهم على بنائها الذي بفضلك اعتلى واغفر لكل من بها خسكنا وللذي لها لخير ركنا